asalaamaaleykum mbokki ko docteur ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu képp kuy teewlu émission causerie su waxtu yu jotee seen mbokk seen xarit Ndaw ICP mooy animé seen émission causerie émission bi nga xam ne moom la ñuy dàbbale ci weekend bi mooy émission kër docteur di leen wax rek képp koo xam ne gan la ci kër gi mën na saxoo di séddale waxtaan yi fas yéene yee képp koo xam ne yittewoo na waxtaan yi mbokk yi tey li nga xam ne tey moom la ñu nas waxtaane mooy angine ñu nar ko tënk nag daanaka ci juróom jàpp fukki minute ñu nar a waxtaane d'abord lan mooy angine mooy définition bi ñu nar a waxtaane signes yi maanaam nan la ñu xamee ne nit ki daa am angine mais également ñu nar a waxtaane lan moo nekk complication yi maanaam boo amee angine te fajoo ko lan la mën a jural mais également ci njaxantalu émission bi dinañ leen wax yan ñooy paj yi nga xam ne moom lañ ci war a mën a def mais également lan mooy prévention yi maanaam nan lañ mën a def ba mucc ci li nga xam ne mooy angine. angine nag boo ko déggee moom mooy inflammation boo xam ne day nekk ci amygdale yi amygdale nag ñaari doñ la yoo xam ne moo nekk ci pulux gi am ci côté bi ak beneen côté bi moom la ñuy wax amygdalite donc ñi naan ko aussi infection de l'amygdale. signe amygdale yi nag bari na waaye dinañ leen ci limal lu dayoo juróom-ñeenti signes yoo xam ne yu ci ëpp ci amygdale yi dañ ci gis ay signes yoo xam ne ci la ñuy lim bokk na ci yaram bi tàng nag dafa bokk ci signes yi nga xam ne bépp infection rek boo ko amee donc dafa bokk ci syndrome de l'infection mooy yaram bi tàng mooy fièvre. beneen bi ci topp mooy da nga am mauvaise haleine am na xeet yu bari yoo xam ne xetu gémmiñ ñu ci ëpp ci ñuy dal dañuy gis ne dañuy am angine daf leen di sonal moo xam angine à répétition bi la wala angine bi nga xam ne daf la dal pour la première fois dañuy gis ne sa xetu gémmiñ bi dalay sonal lool. beneen bi moom mooy da nga am hypercialoré mooy dangay gis ne sa salive bi day bëri maanaam sa taflit bi day bëri dangay gis ñoo xam ne sax bu ñu tëddee bu ñu yeewoo seen ngeganaay day tooy xep day xelli lu bëree bëri. benn moom mooy amygdale gonflé maanaam amygdale yi day néewi boo xoolee boo ŋàŋee boo xoolee ci biir dangay gis ne amygdale yi doon yi nekk ci prox gi day gën a yokku wala ñu amygdale gonflé dangay gis ne également da ngay am odynophagie maanaam booy wanaasu day métti moo tax ñu ci ëpp rek signe boobu lañ koy gën a xàmmee. également da ngay am rhinorrhée wala congestion nasale maanaam sa bakkan yi day xelli muy fatt loolu moom mooy congestion nasale wala rhinorrhée. da ngay gis ne également da ngay am li ñu naan présence d'enduit blanchâtre maanaam da ngay gis ne boo xamee ne ngànga prox gi day am ay donj yu weex loolu it moom la ñuy wax enduit blanchâtre. mais également da ngay am rougeur maanaam prox gi boo ŋàngee da ngay gis ne da ngay am ay xonq-xonq maanaam amygdale day dretal da ngay gis ne bokkul ak bu fekkente ne amoo angine. bu fekkee ne da nga am angine traité woo ko da ngay am ay complications angine nag complications yi bokk na sax li tax ñu choisir thème bi fu ne complications yoo xam ne dañ ko ragal lool surtout angine bi nga xam ne moom la ñuy wax angine streptococcique parce que angine bu fekkee danga ko am sàgganee ko nga yaakaar ne feebaru soj la wala feebar boo xam ne bu ñu war a sàggane mën na la indil ay complications yu ci mel ni cardiopathie maanaam feebaru xol mën na la indil ay sinusite mën na la indil rénopathie wala néphropathie maanaam feebaru roñ mën na la indil rhumatisme articulaire aigu kon angine du feebar boo xam ne feebar bu simple la du feebar boo xam ne feebar ñu war négliger ndax complication yu fatal la yu doy waar la yu war a mën a moytu la. angine nag yu ci ëpp dañ koy traité selon la cause mooy doomu jàngoro bi koy joxe nekk bactérie wala virus waaye yu ci ëpp ci angine yi rek dañ koy traité ak ay antibiotique pour mën a mucc ci feebar boobu. lu jëm ci wàllum prévention yi nag liñ ciy dégle rek mooy respecter les mesures d'hygiène loolu dafa bokk ci liy tax ñu mucc ci infection yi bëri waaye rax si doole angine yi. parce que bu fekkente ne respecté mesures d'hygiène yi maanaam nekkoo di raxasu ginnaaw ba nga liggéey ba pare boo duggee ci kër gi nga raxasu laataa ngay lekk nga raxasu
loolu day tax doomu jàngoro yi nga xam ne moo joxe angine doo ko gaaw wanaasu pour que mu mën la indil ay angine. beneen mooy di raxas sa gémmiñ ba mu set boo lekkee ba pare raxas si doole booy tëdd. beneen bi mooy nga fexe ba respecter les mesures de barrière pour bañ a am contact direct ak doomu jàngoro yi nga xam ne moom lañu ragal ne boo ko lekkaale mën na la indil angine. bokk na ci di sol ay masque bu fekkente ne yaa ngi jotaay ak koo xam ne dafa am angine mais également di ko sori ndax bu sëqatee wala mu tisooli nga wanaasu li nga xam ne moom la tisooli mën na la indil mën na la wàll angine bi. mais également koo xam ne ni dafa am góom boo xam ne ragal nga ne góom bi am na germe yu ñu wax streptocoque moom tamit bokk na ci angine yi ñu gën a ragal mooy angine streptococcique su boobaa mën na la wàll angine bi bu fekkente ne laal nga ko te boo ko laalee boo raxasuwul mën nga lekkaale doomu jàngoro yooyu. mbokk yi li moo nekkoon émission bi tey ay leeral ay dolli ay laaj pour yeneen émission ñu feebar yàlla fëgg seen bopp di leen jox dig daje ci beneen émission causerie ci beneen émission Kër Docteur jërë ngeen jëf.